Alright, sama yaxu jën international yi maa ngi leen indil beneen vidéo pour biceps. 4 exercices yi dee ko def 2 fois par semaine pour yokk volume ci sa loxo wala sax 3 fois boo bëggee. Premier exercice bii di dumbbell curls. ñu bëri dañuy commentaire di laajte lan mooy dumbbell. Dumbbell mooy lii ma téye nii. daanaka salle boo dem am na fa. fii da ngay def loxo bu nekk côté bu nekk nga def fi 12 3 fois 12. boo matalee 3 sets nga ñëw fii def 4 fois 12. exercice bii mu ngi tudd hammer curls. ab rope ngay utiliser mooy lii ma téye nii. te boo koy def nga jël sa temps bul yàkkamti bu mu gaaw bu mu ëpp. boo yégalee rope bi ba si kaw nga wàcc slowly ndànk-ndànk. boo jógee foofu nga ñëw fii def fi 3 fois 12 tamit. mais fii doo utiliser dumbbell wala rope barbell ngay utiliser. fii tamit jël sa temps bu mu gaaw bu mu ëpp. boo bëggee mën nga wéeru si ab miir wala ab bench. boo jógee foofu nga ñëw fii def 3 fois 12 bi moo nekk suñu dernier exercice. fii moom mën nga utiliser poids bu oyof comme nii ma def nii. mais li tax ma jël poids bu oyof mooy damay jël sama temps def ko defin bu yéex a yéex. boo yéeg na yéex mais